kon dajé bi liko waral lenn la Souleymane Diaye secrétaire général SDD dafa def déplacement ak dérangement ñew pour waxtan ak kep kuy jigen fi bir Ziguinchor kep ku yor groupement fi bir Ziguinchor Souleymane Diaye waxtan na ak yow lan moy waxtan bi dafa bëgg jappalé fami sur formation ak financement kon tay ji mom xamna li suñu rew lu soxal moy formation ak financement man mi wax ak yeen ni dama am ben mouvement bu maga mag bu def plus de 5000 femmes et des jeunes bon mouvement bobu si lañu sélectionné première sélection bi première étape bi ñu jël 1500 femmes tay 1500 femmes yi ngeen gis nonu ñom ñoo nekkone fi ak ñun ñom ñoy ñew ci première phase formation ak financement tay jotuñu financement lancement lañ doon def tay comme def nañ lancement bi mom tay jël na cadeau wax na né dina jappalé femmes yi té inshallah lu lepp lu mu duggal rek ci katanu yalla femmes yi dinañ ci jot ñu tambalé liggéey bi tay ji ñun fi bir Casamance dañu am ay ressources ressources yu ñu am dafa bari lol ressources yi fokk ñu exploiter ko té exploitation bi luko mëna def lenn rek la muy transformation té buñu transformation suñu ressources yi nga xamné am nañ ko yakarna dekk bi dina nat té fami dinañ ci contane ci katanu yalla non fi région Ziguinchor rek lañ yemagum mais mouvement bi zone sud bi yep le coiffé mais région Ziguinchor yep lañ yemagum instant yi amagum na 5000 femmes plus de 5000 femmes et des jeunes donc man damay lancer ben appel au président de la république président de la république Macky Sall tay ji luy soxali sa rew lenn la muy formation ak financement tay autorité buy woné bopam fi bir Casamance jappul ci mbir mi japp ci mbir mi moy lan tay ji ñu soxla formation bi ak ñu soxla financement bi ñoo ngay jappalé mais do xol na ñi samé militant lañ wala ñi samé li lañ ñi la jox li lolu mo fi xew président de la république Macky Sall bu xamul né lolu mo xew fi bir Sénégal man Babacar Mbaye mako né lolu mo xew fi bir Sénégal tay financement ak formation dafa am ñuko soxla dañ leen koy jox be mu mat seuk naxante bi ñu bay ko bu féké dañ bëgg suñu Sénégal jëm kanam